Good evening guys, bonsoir les gars. Donc voilà, tey ñi ngi dellu si waat ak yéen ak beneen vidéo best talk en anglais. Vidéo bii nii li ñu si bëgg partager ak yéen gars yi mooy ay baat yu am solo en anglais, baat yoo xam ne bëgg naa képp koo xam ne yaa ngi seetaan vidéo bii nii nga seetaan ko ba mu jeex tàkk, su ko defee leen si partager nga mën si jariñoo pour ëllëg sa làkkum anglais gën a mën a yomboo. Mais balaa boobu yow mi nga xam ne yaa ngi seetaan sama compte TikTok te ma soo abonné maa ngi la ñaan nga abonné si compte bi, soo abonné nga partager aimé daal di commenter. ate ñu dem. Nan la ñuy waxee doole moo mën dëgg? Doole moo mën dëgg. Parfois nga dégg ñu naan doole moo mën dëgg, waykat yi sax dañ koy way naan doole moo mën dëgg. Tubaab danaan la loi du plus fort est la meilleure. La loi du plus fort est la meilleure. Olof danaan doole moo mën dëgg. ni ñu koy waxee si anglais danga naan might is right. Might is right. Might is right. mooy la loi du plus fort est la meilleure. doole moo mën dëgg ci olof. ci anglais danga naan might is right. Might is right. mooy doole moo mën dëgg. La loi du plus fort est la meilleure. donc mbokk yi li leen jugoon tey partager ak tey yéen ci vidéo bii nii en anglais mu nekk baat bu gàtt mais baat bu am solo boo xam ne kenn ku nekk ci ñun war na kaa mën a comprendre xam ko, su ko defee làkkum anglais mu gën a mën a yomb. Thank you guys for watching. See you next same day same time. Bye bye. Merci d'avoir regardé. À la prochaine même jour même heure ak yeneen vidéo. Abonnez, partagez, aimez les gars. Abonnez, partagez, aimez et commentez les gars. Thank you.